asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi tey dañuy ñëw ci ñaan gu am solo goo xam ne ñu ngi ko jële ci sayidina Usmaan radiallahu anhu mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan gu gàtt goo xam ne daa fees dell ak njariñ. ñaan gi nag jëfi wuta mokkal. yonent bi dane kuy def saa woo xëyee jàng ko saa woo gontee jàng ko bu ci nekk ñetti yoon dara du la mën a lor. loolu dong doy na, rawatina nag muy ak jaamu yàlla. ñaan gi moo nekk nii: bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi sayun fi l ardi wala fi sama wa huwa samiu alalim. ñetti yoon nga koy wax. benn ngi noonu: bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi sayun fi l ardi wala fi sama wa huwa samiu alalim. ñaara ngi noonu: bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi sayun fi l ardi wala fi sama wa huwa samiu alalim. mu nekk ñetti yoon. boo xëyee nga def ko ñetti yoon, boo gontee nga def ko ñetti yoon. kon nee nga maa ngi ànd ak yàlla mi nga xam ne kenn du ànd ak moom lu lay lor di jóge asamaan wala muy jóge ci suuf, munta ne. ndax yàlla xam nga buñ ne tur, ñun olof da ngay dégg léeg-léeg am kuy wax daal ne ci turu diw laay waxi. bu ko defee nga daal di xoole ko kooku loo sëñtoon a def kooku doo ko sañ a def ndax darajaam lay yor. loo ko sëñtoon a wax doo ko wax. foo ko sëñtoon a teg doo ko fa teg ndax darajaam lay yore. léegi nag yow mi nga xam ne tur yàlla nga àndal, maanaam yàlla nga àndal, kon lépp loo xam ne munta lor borom bi du la mën a lor. te yàlla def naa kenn mënu ko lor, dara mënu ko lor. kon yow mooy dara du la mën a lor rek. lor mooy lan? lu metti mën naa dal nit ki waaye du ko naqari, kon loruwut. ki loru mooy ki nga xam ne luñ ne metti na bu ko dalee da koy naqari. lépp loo xam ne jóge na ci yàlla muy natt bu mu la teg, waaye gis nga ni lii xéewal la gu la yàlla di andil jaarale ko ci fii, waaye du caagi ne yàlla dafa nekk kuy duma waati di la duma. bu dee ne noonu nga gis, kon loolu day nekk xéewal ci yow waaye du nekk lor. bu dee ne nag lii nga xam ne yàlla teg na la ko danga koo naqarlu, kon day nekk lor, ndax lépp lu naqari nit ki rek lor la ci moom. kon loolu mat naa bàyyi xel. te yàlla moomu aji dégg la, mooy aji dégg ji. mooy aji dégg ji nga xam ne jamono ji ngay wax nim lay déggee, ni lay déggee lépp luy yëngu ak luy wax jamono jooju. loolu nag yàlla dong moo ko man. ku dul yàlla day dégg lii lee raw ko, waaye yàlla moom dara du ko raw. al alim te mooy ki nga xam ne nim la xamee
te xamee woo ko sa bopp yow yàlla moo la gën a xam sa bopp xam googu mu la xam ni la xamee lépp luy mbindeef loolu yàlla dong moo ko man yow da ngay xam lii lee raw la yàlla moom dalay xam li nga nar a def xam li nga def ba pare xam li nga xam ne fasoo ko yéene te mu nar a ñëw te nar nga ko te danga ko def yooyu yëpp yàlla da koy xam te noonu mu ko xamee ci yow ni la koy xamee ci ñeneen ne nga yàlla moom nga àndal li gën nag mooy bala ngay wax lii nga xool li nekk sa xol ba xam dëppoo na ak moom wala déet buñ dëppoo wut nga dindi ko buñ dëppoo nga xam ne dana la jariñ jëfewut a xam nag boo bëggee xam ndax li nekk sa xol ak lii dëppoo nañ xoolal yow mi koy wax ndax yaa ngi koy wax ba pare continuer di ragal wala déet bu dee ne danga koy wax ba pare continuer di ragal mooy ne li ngay wax dëgguwut ci yow bu dee ne boo ko waxee ba pare duutoo ragal dara mooy ne yow wax nga dëgg li nga wax mu ci yow ragal ak ñeme nag jar naa xam ndax léeg-léeg dañuy jàpp ni nit kii dafa ñeme fekk dafa dof nit bu fekkee ne mi ngi dugg ci dara te loolu xel mu rafet xam na ne lii nit mënu ci dugg di ci génn moom mu daal di cay ñemee dugg mooy kon dafa dof ndax bu nite woon dana xam ne ne lii kat lu ma ko ñemee def du ma ci jëlee ndam loolu bu dee ki ñeme nag te nite day seet li nga xam ne ragal dong moo ko tee def waaye bu ko defoon am ci ndam bu dee ki ñeme moom day daal di dem def loolu ki ragal nag day daal di taxaw xam na ne bu ko defee dana ci am ndam waaye da ko ñemewut a def kon ñeme ak ragal ak dof foofu lañ wute ànd ak yàlla nag mooy lépp loo nekk rek moo xam da ngay jëf wala da ngay wax wala da ngay dox wala da ngaa toog wala da ngaa tëdd wala da ngay nelaw lépp loo nekk xam nga comme que yaa ngi ci kaw suuf moom il faut nga nekk ci dara kuy nelaw sax buñ la waxee danga naan day nelaw kon mi ngi ci dara loola nga nekk nga di ci bàyyi xel yàlla nan la ko bëgge tey bañ a bàyyi xel yow ni nga ko bëgge bu dëppoo ni ko yàlla bëgge nga xam ne yow ànd nga ak yàlla bu fekkee ne nag daa dëppoog ni nga ko bëggee donc waaye dëppoo tam ni ko yàlla bëggee moom nga jéem a defaraat loolu lépp lu ciy njariñ rek yàlla ñu ko yàlla wërsëgal wallahu taala alam